xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy door rek front commun contre les dérives bi nga xam ne nag daal wax nañ ne coalition bii di Diomaye président ak njabootu Macky Sall gi daan nañ koy def maanaam muy APR ginnaaw bi nga xam ne nag daal gis nañ ay dérives yoo xam ne xale yi ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy Al Amine mouvement bii di Diomaye président 2029 daan nañu génn nag daal ci seen ab réserve ngir condamner avec la plus grande fermeté les attaques visent Serigne Moustapha Sy Al Amine ci loolu nag daal ñuy xam ni l'heure est à la protection des piliers de la nation ci loolu nag daal ñuy xam ne ni kon tension bi nga xam ne am na ci diggante Macky Sall ak mouvement national ci diggante Serigne Moustapha Sy mii nag daal ñuy xam ne nag daal Macky Sall ak mouvement national Diomaye président 2029 bi nag daal ñoom ñëpp nag daan nañuy dakkal seen noppi daal di wax ci boobu leen mbir dénoncé attaque verbale yi nga xam ne daan nañ ko yëkkati jëmale ko ci kilifa gii di Serigne Moustapha Sy Al Amine di figure morale et spirituelle majeure du pays Macky Sall ak APR daan nañu amal nag am mise en point sans équivoque ci ab réaction officielle bu l'Alliance pour la République APR moom ancien chef d'état bi daan nay clarifier li nga xam ne nag moo di position ci boobu la mbir daal di fàttali nag daal ci direction woom amul benn dérive boo xam ne doon nañ ko toléré ci yu mel nii mu ni nag daal moom mii ci parti mag fu mu mën a doon lii nag moom daal duñ ko def benn yoon ci avalam dénigrement d'un guide religieux est inacceptable maanaam daal kon jël gi nga xam ne dañ koy jël di ko yàq ak salfaañi ak di kilifa diine yi nag daal nee na loolu moom kenn waru koo nangu ak motivation politique bu mu mën a doon loolu yi nag mooy li nga xam ne moo nekk ca note officielle ba ñu publier Diomaye président 2029 moom ñu ngi dénoncé li ñu jàpp ni ay propos irrespectueux la ñu daal koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Moustapha Sy Al Amine ci côté daal mouvement national Diomaye président 2029 bi daan nay invité ci ab débat bu sensible apportant son soutien total au collectif njabootu Serigne Moustapha Sy mouvement bii nag daal di condamner propos yi nga xam ne nag daal daan nañ koy attribuer ay militants yu parti bii di Pastef daal nag daal viser le guide religieux bi pour le mouvement de soutien au chef d'État dérive yooyu nag daal kenn mënu koo accepter ci ab société démocratique ñi ngi estimer kenn nag daal la liberté d'expression ne saurait justifier ñu xam leen nag daal la liberté d'expression ne saurait justifier des propos attentatoires à la dignité d'un guide respecté loolu leen daal di xam ne nag daal kon ñoom ñi nag daal jàpp nañ ni kon coow li dafay war a yem dafa war a jeex waaye ñu respecté ki nga xam ni moo di kilifa gi ba duñu yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci kawam polémique ci drapeau Pastef ba nga xam ne gis nañ ko ci Chine explication yi ci El Hadji Malick Ndiaye joxe El Malick Ndiaye président de l'Assemblée nationale moom mii day ab visite la doon amal ci Chine le 27 janvier bi ñu génn ci loolu yi nag daal ci atum 2026 la moom mi Liu He-qing ministre et chef du département international du comité central du parti communiste moom moo ko daal di dalaloon ci dalal googu nga xam ne daan na koy dalaloon gis nañ ca ginnaaw drapeau bi nga xam ni moo di drapeau parti PCC di parti communiste chinois boobee ak drapeau bu parti bii di Pastef ñoo nekk ca seen ginnaaw ca décor ba ci loolu yi nag daal moom El Malick Ndiaye samedi bii moom patron bu législative bi daan na exprimé wu ci question boobee mu ni nag daal dafa mel ni drapeau boobee nag moom nekkoon ci ginnaaw def na effet bu baax a baax mu ni nag daal ñu bari loolu neexu leen waaye nag daal mooy drapeau Pastef bi nga xam ni gis nañ ko ci ginnaaw moom nag li mu xam ne mooy drapeau boobu sax day dafa dem rek fekk chinois yi la ko koy defaral maanaam daal ñoom ñoo commandé seen drapeau ñoo ko defar ñoo ko samp nee na moom drapeau bu topp ko yóbbaale wu ko ënt ak moom ab grande mobilisation du collectif des impactés du terrain express régional TER daan nay am samedi 31 janvier 2026 ci Sébikotane ca département bu Rufisque rencontre bi nag daal mi ngi am ci kanamu député bii di Guy Marius Sagna fondateur Afrikajom Center bii di Alioune Tine ma nga fa woon ak Ameth Ndoye ci loolu yi nag daal rassemblement boobee impacté ya ñu ngay dénoncé bu baax a baax le non respect des engagements pris par le gouvernement collectif bi nag daal ñi ngi menacé ni mën nañoo saboter Jeux olympiques de la jeunesse bi war a am ci Dakar bu fekkee problème mu indemnité boobee nag daal réglé wuñ ko ci ni mu gën a gaawee mobilisation boobee nag daal nee nañ ab tijji kese la nee na bu fekkee autorité yi bëgguñu nag daal ñu daal di yàq image du Sénégal au prochain Jeux olympiques nañu leen régleel seen xaalis boobee ñu fay leen ko nous allons organiser bientôt une série de manifestations marches sitting
loolu yi nag daal Macodou Fall moo ko xamle di président du collectif impacté du terre ci côté Amidou Diarra coordonnateur des impactés du terre à Sébikotane est revenu sur la longueur du combat. Cela fait presque 10 ans de lutte que nous courons derrière les promesses non tenues de l'État, raison pour laquelle nous nous sommes aujourd'hui rassemblés ici à Sébikotane, qui a marqué un point vocal du projet Terre parce que la deuxième phase du tronçon à Diamniadio AIBD va bientôt démarrer. C'est pourquoi nous voulons simplement alerter l'autorité pour qu'elle puisse quand même régler les doléances que nous courons après depuis ça fait presque 10 ans kon daal mi ngi noonu nee nañ leen fay seen xaalis ñoom ñi nga xam ne ñoom la TER bi daal di nangu seen ay bërëbu liggéeykaay ak seen i dëkkuwaay ñoom ñi nga xam ne daal ñooy les impactés scandale sexuel bu xew ca Sindia ay xale yu jigéen ñu toll ci fukk ñoo doon dund calvaire bu metti lool. benn waay boo xam ne daal wala ñaari waay yoo xam ne ay maître chanteur lañ amuñu benn scrupule loolu lañ ko bindee tribunal bu grande instance bu Mbour faral leen doon atte Ségay la ak Emu Thiandoum Ségay di ab commerçant Emu Thiandoum di ab mécanicien ñoom ñaar ñii de dañ doon dugg ci réseau yi TikTok jël sa photo daal di koy taf monté ko defar ba mu baax di ci def ay caractère pornographique ci loolu yi nag ginnaaw ba ñu lay chantage ak a def yëf ci loolu yi daan nañ leen di jàpp ñoom ñaar ñëpp ginnaaw bi nga xamee ne ay xale yu jigéen yi nga ko doon def daal ñoo leen mujjee dénoncé te nag nee nañ am na impact social bu doy waar lool yenn ca jigéen ñi tëj nañ seen commerce ñenn ña daw ñenn ña nag daal maanaam seen réputation moo mujjee yàqu ci loolu yi daan nañ leen doon atte ci tribunal grande instance bu Mbour waaye attekat ba ki nga xam ne mooy procureur daan nay sàkku ñu tëj leen ñaari atte kaso yoo xam ne dañ koy tëdd ndax seen jëf ju doy waar joojee ñu def prison de Rebeuss ab ex-détenu révélé sur la situation préoccupante de l'acteur Arouna Benga ab ancien détenu ñu koy wax Weuz Framaren moom mii di ab àndandoo Wally Ballago Seck daan nay wax ab témoignage ci condition de détention de l'acteur Arouna Benga ñu daal koy incarcéré depuis plus d'1 mois ca prison bu Rebeuss ngir ab affaire de trafic de drogue s'exprimant au micro de Sans Limites ex-détenu bii nag daal ñu daal koy libéré bu yàggul dara daan nay wax ne daje na fa ak Arouna Benga mun nag daal nit la koo xam ne moom mu ngay tëdd penam dignement waaye nit la nag ku triste lool il est difficilement reconnaissable tout en soulignant qu'il conserve sa dignité malgré les épreuves ca prison ba nag daal mooy xam leen ne Arouna Benga mi soxla na ndimbal ndax koppar moom lu fa munta ñàkk la ngeen nag daal ci ay besoin mag yu ni mel nee na sax gis na fa ki nga xam ne nag moo di Soriba di ab waykat boo xam ne dañ koo jàppoon ci mbirum cambriolage nee na nag Soriba moom may daal mi ngi ci jàmm bu baax a baax door yi laa di xam ne moom ex détenu bii ba tey ñu ñëw ci mbirum drogue sexe et prostitution capot bu Saly bi daan nañ koy jàpp ak bandam bi mu àndaloon ñu nekk ay Sénégalo Nigéria ñoom ñii kon daal brigade de recherche bu Saly daan na leen di jàpp ginnaaw bi nga xam ne nag jot na ay renseignement ci Momo mii nga xam ni moom drogue dure la doon jaay ginnaaw ba nag daan nañ koy fekk foofee daal di koy jàpp moom ak ay sénégalais yu àndaloon ak am Nigéria ñoo xam ne ñoo àndoon di def ñaawteef yooyee mais noonu abonné leen activé cloche notification bi ngir dara bañ leen rawati jërë ngeen jëf.